Antaloo. tey nga wóoluñu fii ndax mën nga ñu wax mbir yi rek naka la demee ak sa doom boobu naka rek la tudd. Ousmane Thiam 13 ans la am dëkk Jak Saaw 2 mois yi nii mu ñu fa ba teg ko ba ngir yàlla képp koo mënti yor nañu dimbale man instant sonn naa entré naa hôpital lu ne def naa instant mënatuma liggéey mënatuma dara lu ma waaye mën a dimbale te yàlla tax mu delloo sama doom te moom instant yi amoon na sama yërmande daan na ma mën a jàppale ci lépp demoon na ba mu jigi daan na dem mais mosut a def lu mel nii xëy na nag nit ñi wax ci dina bari coow li dina bari mais duñu xam na la problème demee ndax nit ak doom ak yaay dafa jege loo waaye mën a dimbale te jàppale mu te yàlla tax sama doom di soit samay loxo moo ma gënal parce que yéen ñii mënatoo ko dem naa mujj gi may am problème abi daal mu may solal parce que benn instant nii mënatuma tëdd nelaw sax normal bu fekkee nit nag doomu aadama ñi baax ñu ngi baax ba tey nañ ma jàppale dimbale ma sama doom yéen si sama loxo te yéen sonn naa. sànq dégg naa la ci say biir wax nga ne problème mu yaay ak doom ndax da ngeen a mës a am problème yéen ñaar wala dafa amoon problème boo xamante ni moom moo ko war a yóbbu. nee leen amuñu benn problème boo xamante ne mës nañ koo def loo xamante ne man ak moom lu dul dem bi muy dem moom moo ma naqari parce que man xaw ma ci lan la te su ma bu demee rek meenu man rek maay jug te gisatuma kenn ku may mën a jàppale. meenu man maay jóg te papa ji boobu ba léegi da cee bu def ci leen loo xamante lu mu ciy dimbale xale bi xanaa da nga koy wax ko boo ko woowee ba ma ko woowee wax ko ba tey lijjantiwu lu xëy ay mbokkam daal léeg-léeg ñu ciy xaw a am jàppandiku boo xamante ne ni dara te moom it moom la ñuy basé wu pour moom it mën a jàppale doomam moom bu jàppale doom ay mbokk mën koo jàppale mais koo xam ne jàppale woo sa doom te mënoo kenn mënu laa mën a jàppale man a xale bi lu mu ba mu juddoo ba léegi man maa ko yor li mu neex ak li naqar yi maa ko def kon am na loo xamante ne tey jii bu fekkee tamit am na ñoo xamante ne am nañ doole ci dëkk bi nañ ma dimbale sama doom bu dellu sama loxo nañ ma ci jàpp te yàlla sonn naa trop. dégg naa nga ne sa doom jii di Ousmane dafa doon faral di dem lan moo sabab dem boobu lan moo koy poussé ngir muy dem ci xale boo xamante ni 13 ans rek la am. fu ma mës a dem ñu ne ma dañ koo def la fu ma dem fu ma mënti dem dañoo def la parce que mënu ma xam lan moo waral loolu dama xaw ma loolu dugg ba soow. sama yaay buñ ci kër ga dafa am problème xel aw ma kenn ku ma jàpp maag sama yaay ñoo fa nekk ak samay rakk yu góor newuñ fi mais lu mu mënti doon nit ki doomu aadama sama xol bi dara néew ci jàppal ma benn doomu aadama loo xam ne lu sama liggéey bi laa yaakaar ma kenn sama yaay laa nekk aw ma kenn loo xamante ne yaakaar naa ci yow loo xamante ne luy bon wala luy ñaaw la aw ma benn yéene doomu aadama loo xam ne war naa la kaay yéene nañ ma delloo ci sama doom te yàlla tax sonn naa trop. man lu ma jaaxal mooy maanaam bu fekkee ne am na ñoo xamante ne dañuy doomu jàmbur yi nañ ma dimbale ngir yàlla delloo ma sama doom man bu ñu ñëwoon ba ci samay loxo sax dama diw sama doom sax dañ koo bëgg wala moom ni mën a xam nan la ñuy réagir waaye man du ñu jël sama doom de téye rek déclaré fu police maa ngi koy de tegu sama tànk fu ne lay dem naa ba Wakaam di ko fa wër ci mission sociale foofu di wër sama doom dem naa ba Liberté 6 di ko wër ay 6 fajar avant fajar laa fa xëy dem foofu fajar bi ñuy nootu fajar ci yoon bi la ba fekk guddi googu yëpp nelawuma ko ma dem ba mujj am problème di feebar dem di jënd ay garab façon garab bu ne naa ko jël di ko naan ndax sonn ndax wër gu may wër ngir yàlla képp ku tee sama doom na ma ko delloo si. moom mën naa xam ba mu réer rek léegi ñaata at la def wala ñaata weer. am na ñaari weer avant màggal ba léegi dem naa sëñ Abdou Karim Mbacke ma dem ba toog moom def lu ay ñaan pour rek ñu delloo ma sama doom ngir yàlla nañ ma delloo sama doom man sonn naa te yàlla tax ku téye sama doom na dawal yërmande bu fekkee dañ koo téye na ma delloo dawal yërmande delloo sama doom man sonn naa. lan moo tax nga daal di njottu ne sa doom jooju den koo téye ndax moom demam bu daan dem naka lay ñibbisi waatee yan anam lay ñëwaatee. parce que fi ma ñi ma mujjee dem nii dañu ne muñ ci ay loxo. ay maaraay ñu ne muñ ci ay loxo moo tax ma xalaat ne xanaa bu fekkee dafa nekk ci ay loxo ki ko war a téye na ko delloo sa ngir yàlla te gis na fu ne la ñuy dugg internet bi fu ne la ñuy dugg di ko envoyé Facebook bi dugal nañ ko xale yu góor dañuy dugal ba ci xale yu góor yi nekk waa koñ sa yi dañ koy dugal
instant yii nañ ma ngir yàlla dañ ma delloo sama doom sonn naa trop man xaw ma lu sama liggéey bi ak samay doom du ma ko dénkaane kenn samay wet laa koy fekk teg mu toog aw ma ci kenn confiance mu teel ma samay doom ndax dëkk bi mu gis naa lépp lu muy ñuy doxee ak nu ñuy dundee nañ ma delloo sama doom sonn naa. sax nañ ko delloo ci doomam bu fekkee ci loxo yi mu nekk ñooñu ñu ngi seetaan vidéo bi bu fekkee dañ ko for wala mu fekk ko ci benn bërëb nañu ko delloo ci te xam ne Ousmane moomu yaayam mu ngi koy wër jamono yi mu nekk ci njàqare ndax ni ma koy waxee tey sa doom bu réeree dangay jaaxle doo xam ci lu mu nekk doo xam ci lu muy ndax mu ngi lekk wala mu ngi naan nekk na loo xamante ni jafe-jafe la ci côté ndax Ousmane moomu mën naa xam mooy sa taaw wala. sama taaw la moom laa njëkk am doom fii ci Nabou Souker bi. bu weesoo rakkam bee la mujjee am moom laa am ak keneen ki mu am kooku dafa gaañu am na 2 jours hôpital Philippe Seye dañ maa wërale hôpital Ousmane tamit ama koy am na ma wër hôpital yëpp roi bu dee fu ne wër naa fa roi bu dee laa war a amee doom mais bi ndaw si di am doomam ji ndara daan ci kara yi laa daw génn hôpital ba suba mujj ma fi amee doom fii lañ ma mujjee woon di négocier ba ñu jël ma ba ñu amee fi doom fii lañ ma opéré Nabou Souker bi dañ ma opération dañ ma def accouchement ba son ma mujj maa def opération fii ma fekk fi tamit ñu baax ci biir hôpital Nabou Souker bi ñu bëgg sama doom yor ko di jàmmanteeg moom di kaf ak moom di réew ak ñoom di jàmmante su ma ñëwee ñu mel ne ku ma mësut a gis téeméer at ku ma bëgg a yëgee ci téeméeri at dañuy ñëw boo ko ñëw su may waree ñëw di faju sax dañ ñëw toogal ba lekk ba pare ba ci kiy nekk kiy togg ruy bi ñoom fëree ñoom ñëpp dañoo bëgg sama doom bëgg ma am noo xamante tey ji su ma toogee ba jaaxale gis ma lu ma xam damaa ñëw ba ci ñoom pour wax leen ne Ousmane dafa rëy ñoo war a seet ni ñoom newatuñ fi. d'accord mën nañu xam ban anam ban jour nga nemmeeku ne Ousmane mi fanaanul ci sa kër googu. bisu lundi la nañu man damay jaay ci luuma gi marché luuma gi laay toog di jaay mais depuis bu lu amee lii amee ba léegi jaayatuma ba nii may xam bagage yi ma war na jox sax pour ma ñëw toog jaay ko sama te mënatuma koo toog di jaay damay taaba toog di jaay xool ma leen ñëw ma kenn sama benn morom li mu am ak li mu amul man li ma am rek laay doyloo te yàlla tax xool ma ni doomu aadama lii la am wala dara wala sama morom sol la nii rek naa ko am xooluma lool man li ma am rek laa doyloo te yàlla tax li wër booy sama doom nañ ma ko delloo si te yàlla tax bu dee nit mu ko téye ci loxoom na ko delloo si ndax instant yi muñ média yëpp la ñuy dugg di dem nañ ba seen TV di ko dugal instant yi sonn naa te yàlla tax ki ko yor dimbali mooy ngir yàlla soo bële maa ngi ba ma ñëwee Nabou Souker bi laay baagate dem di ñëw tey jii dañu ne ma woon naa dem ETS te nee ma naa dem Mbëbës pour dem xooli sama doom dem naa ba xaw waxtaan cee commandant bi. d'accord ndax mën nañ xam ndax Ousmane dafa doon jàng école wala. waaw mës na jàng école bi mooy école bi ñu ci dëkkee dañ ñaa ma dama dugal ko pour mu dem jàng mais su ma demee mu jig ma xool école bi ma gën a jege comme que moom am na problème boo xamante ne day am dispéré daan dem mais demam du sori pendant du jeexal semaine bi mu doog a ñëw. mais saa boo ko ay connaissance ay clients yi may am des fois dañooy mujj gi gis ko woo ma diw de sa doom de gis nañ ko nangam kaay nga jël si ko. mais lan moo taxoon tamit ngay bàyyi sa doom boo xamante ni 13 ans la am yenn saa yi nga bàyyi ko mu dem ba am ay semaine mu soog a ñëw si waat wala ñu woo la ne la sa doom mu ngi fi. non bu koy def doo ko yëg des fois da ngay tëdd ak moom ci xaaju guddi mu def ko loo xam lu mu doon des fois sax. samay xarit yoo xamante ne ñoo xamante ne ñooy say ñeen a dëkk ay dëkkandoo ngeen dañ lay mujj laaj la sër kii lii du rab wala dara dañ lay dem ba di mujj gi di la laaj may man lu ma mën lu ne maa ngi koy jéem a def dem naa fi ba Casamance ci ñoom méeroo pour mu faju foofu ma xool ba xam lu def la am déet même karamba mi ngay dégg woo naa ko fi téléphone di ko expliquer lu mel nii ma ne ko Ousmane bu loo gisee dootu amati jaam da koy xañ jaam dootu nekkati pour mu toog benn place sa problème day mel ne dañ koo xabtal te demam bii muy dem nii sama xel ñaaw na njottu goo xamante ne yaakaar naa ne lu ma gis nii Ousmane bu doonul ay naawtal wala dara parce que lii nii lu ñuy def ci naawtal doomu aadama nit koo xamante nekk ak say nekk say waa kër ñëpp dara dellu dara xiifoo rafetlu ba soxla suba ba ngoon ñu la koy toppandoo nga jékki-jékki xale bu ndaw ngay génn di dem.